jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan. ñaar fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor naafilay Sëriñ Suhaybu Mbàkke fukki rakka juróomi sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon alqaariatu benn yoon qul huwa allahu ahad juróomi yoon bu noppee ne jéggalu yàlla lépp lum ci man sëriñ bi ne ku ko def incha allah suñ borom dana ko musal ci sawara te it dana mel ne ku woor diirub jamono yépp tiyaabam dana toll ne li mu mbindeef yépp ak li mu xobi garab yépp tiyaabam itam dana toll ne diggante asamaan ak suuf lu ko fees waaye itam bu dekkee dees na ko booleel ak jibril ak mikail ashrafil ismail ñi gunge ko ba ci àjjana yal na nu yàlla defal jàmm te defal leen ko assalaamu aleykum nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale. bismillah barke borom Touba waxtu dog teg ci Touba ak li ko wër bari nga lu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sow 19,29 la su dee Dakar Thiès Mbour 32 Kolda Matam 23 Ziguinchor Kaolack Fatick 30 Louga Saint-Louis 26 Tamba 20. waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër bari nga lu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sow 5h18 la su dee Dakar Thiès Mbour 21 Kolda Matam 12 Ziguinchor Kaolack Fatick 19 Louga Saint-Louis 15 Tamba 9 way leen di abonné suñu chaîne bii di Afia TV. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan.